asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi comme bés bu nekk si waxtu wi ñu ngi am mbégte ñëw jox leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy que tàngaay bi dina dellu si rawatina si gox-goxaan yi nekk si biir réew mi wante suñu demee si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi foofu nañ fa nemmeeku ab péex asamaan bi nag dina leer bu baax a baax naaj bi dina génn te dinañ am tamit ay niir yi nga xamante ni dinañ wàlli si suba si ak si ngoon si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que comme ni ma ko waxee woon si njëlbeen nag asamaan bi leer na naaj bi dina génn bu baax li gën a fës mooy ngelaw bi nga xamante ne penku lay jógee di ëpp si biir réew mi suñu demee si wàllum prévision tey si guddi suñu xoolee bu baax suñu naatal bi nañ gis ni que seddaay bi nañ ko nemmeeku si yenn gox yi rawatina si Kolda foofu ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñaar fukki degré ak juróom-ñett ñu ngi koy xaarandi Sédhiou suñu demee ba Ziguinchor foofu tamit ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent suñu xoolee bu baax si biir réew mi si digg réew mi ak si bët gànnaar réew mi nañ gis ni que température yi nañ dem fukki degré ak juróom-ñett dem ba ñaar fukki degré suñu demee si wetu sowu réew mi diggante Dakar Mbour ak Thiès foofu ñaar fukki degré ak benn lañ fay xaarandi ñaar fukki degré ak benn tamit ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk Bakel température bi nag fu mu gën a yokkee mooy si gox-goxaan yi nekk biir Kaolack foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar suñu demee suba si ngoon si nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax wante li gën a fës si naataal bi mooy que tàngaay bi la ñuy gën a nemmeeku rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi suñu jëlee diggante Ziguinchor dem ba Kédougou foofu nañ gis ne que foofu la température yi di gën a yokkee rawatina si Ziguinchor ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak juróom-ñett lu des si réew mi nañ gis ne que tamit température ëpp nañ fanweer degré ak juróom-ñaar dem ba fanweer degré ak juróom-ñett si gox-goxaan yi nekk wetu Kaffrine wante suñu demee si tefes bi si Dakar ñu ngi am toujours péexum géej bi nag dina wàññi tàngoor bi foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett kon mbokk yi si tënk suba ñu ngi xaarandi naaj bi dina génn bu baax ak tamit wàllum tàngaay bi nañ gis ni que tàngaay bi dina desandi bu baax si biir réew mi rawatina si Ziguinchor foofu la température bi di gën a yéege foofu ñu koy xaarandi fanweer degré ak juróom-ñett suñu demee si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi foofu tàngaay bi dina wàññeeku bu baax rawatina si Dakar ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett seddaay bi nag nañ ko nemmeekuwaat si gox-goxaan yi nekk si biir réew mi rawatina si Kolda température bi dina wàcc ba fukki degré ak juróom-ñaar kon mbokk yi li nañu amoon si xibaar ñu leen dox di daje ba suba wasalaam